salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internetu Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag tey ci Xuru Mbàkke di bisub altine ñaari fan ci Zul Hijja atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog le 22 mai 2023 illay daje bi nag mooy màggal goo xam ne ñi ngi koy amal ci ndigalu sëñ Siraaji Jaxate ibnu sëñ Bay Jaxate ti ko fi nekkal di sëñ Bay Jaxate yàlla na fi yàgg te ànd ak wér waaye nag ci njiital ak kilifteefu sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu sëñ Bay Jaxate màggal gi nag atum ren mi ngi war a tolloo fukki fan ak ñaar naka jekk ci diggu tabaski mu Zul Hijja waaye nag war a tolloog itam le 1er juin 2023 ñi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ma tagg ban ba waxi ban ba ak jëfi ban ba ak gaayi ban ba ma tagg ban ba waxi ban ba ak jëfi ban ba ak gaayi ban ba ban ba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du ban ba gisunu kenn xamunu kenn déggunu kenn ku niru ban ba gisunu fenn xamunu fenn déggunu fenn ku mel ne ban ba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp di leen siyaara di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëñ Bay mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi mu jàllale na ko ba ci xalifa général des mourides sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te nu yàgg ci gannaawam. bu loolu wéyee nag xam naa wax moom boo amee ndigal da nga dul mën a ñàkk a jëfe ndigal li rek waaye taxul ma mën a wax loolu waaye daal sëñ bi daal mi ngi woo ñëpp. mboolem dëkk yi nu wër ñu ngi leen di woo waa dëkk bi ci dëkk bi la tàmbalee ñu woo bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw bis bi moom ñun ñëpp xam nañ ko dañ koy fàttali rek xam naa kenn fàttiwu ko waaye fàttali dafa baax kon nag ñu ngi sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp mi ngi ciy woo góor mi ngi ciy woo jigéen jànkati alxuraan yeeg ak jànkati xasida yi yëpp ñu ngi leen ciy woo. bis bi nag alxemes lay doon muy fukki fan ak ñaar ci diggu tabaski bis boobu it yàlla dogal na mooy dëppoo ren ak bis bi fi sëñ Touba ñëwoon ndax alxemes la woon di fukki fan ak ñaar kon bis bi dellusiwaat na. ñi ngi ci woo mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Xuru Mbàkke demee ni ki Njàkkër Gàmmo Caaxo Mbili Tawa Faal Saam Ndulo ñi karaatim ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo ak cencak xule ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi te de ñu xam ne màggal gi ni ñu ko daa defee nañ ko amut coppiku noonu rek lay demee maanaam fu ñu jullee tàkkusaan rek nit ñëpp yewee ko loolu daal moom mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a sànni. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñuy bàyyi xel ci internet bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi xalifa général sëriñ Mountakha ñu ñaanal yàlla bàyyi ko fi si kanam mboolem jullit di taalib yëpp waaye di nuyu sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bay Jaxate tey ji di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem rakkam yi ak taalibe bi yëpp rek di nuyu sëñ Mbay Jaxate mi ibnu sëriñ Siraaji Jaxate nga xamante ne nii bis bi ñuy wootee yàlla dogal na moom mooy jëwriñ ji nga xamante nii moo koy def roye ko ci waajur ma sëñ Siraaji yàlla yokk ay leeram ànd ko rakkam yëpp bis bi nag di bis bu am solo ci jaar-jaari sëñ Tuubaa yi ci dëkk bi di bis bu mag bis boo xamante ne nii bis bu mat a sagoo la ndax li tax mooy sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bari na ay dëkk yu mu dem waaye néewaale na nag dëkk bu mu dem wan ko ginnaaw dellu siwaat fa
loolu defe naa boo ko doon lim néew na lool lu mu ko def yàlla dogal na mu def ko fii ci barab bii di Xuru Mbàkke tolloog date bi sëñ Jaane wax léegi ci weer bi ñu nekk fukki fan ak ñaar ci atum 1919 ginnaaw bi nga xamante ni sëñ bi jox na ndigal Cheikh Babacar Diakhaté mu yeesalaat barab bi ci atum 18 ci déwén sa mu ñëw si nemmi ko si barab bi loolu lépp di wane ni maanaam ñor goo xamante ni barab bi ñor na ko ak leer yu tedd yi fi nekk bis la bu am solo boo xamante ni jeexital la boo xamante ni kenn ko xam ne sëñ Tuubaa jeexital du raaf loolu moo waral at mu jot sëñ bi di ko taxawee di ci wane mbooleem mbokki jullit yi mbokki taalib yi yëpp képp koo xamante nii bëgg-bëgg mooy sa bëgg-bëgg rek yéene na la yiwu woow moo tax mu woo la man mii nag di wax ak yéen man la yàlla dogal may nekk chef du village bi maa ngi koy wookoon maa ngi woo mboolem mbokki chef du village yëpp ci bis bii ñu ñëw jël si ci xéewal yi nga xamante nii moo fi dottee waaw suñu may waxoon la ne woon may yaa ngi nii wër ma may goo seeru sas lu wuréy ku dikk bàyyi la ma boo lottee ma bàyyi la si la kon nañ ñëpp ñëw bàyyi la si sëriñ bi ndax ñu am li ñuy wut ci ngërëmu sëñ bi xam ci yàlla dajeeg moom kon xam naa loolu lañ bëggoon a tënk ci jàll ñu ngi wax asalaamaaleykum di nuyu mbokki jullit yi fi nekk yëpp di jiital si nuyoo bi sëriñ Abdou Diakhaté xalifa sëriñ Baye Diakhaté di nuyu njabootu sëriñ Baye Diakhaté gi yëpp di ñaanal sëñ Mountakha Bachir Mbacké mu yàgg fi ci wér lool di nuyu le chef de village sëriñ Modou Diakhaté jataayu tey bi rek mun nañ xamle woote la ak yëgle bis bi nga xam ne sëriñ Baye Diakhaté moo koy def fii si Xuru Mbàkke ñu di ko yëgal mbokki jullit yëpp di ko yëgal sunu dëkkandoo yi di ko yëgal commune bu Dalangaabu yëpp en tant que le maire de la commune ñu ngi si woo ñëpp si bis bi ñu ànd ko ak sëriñ Baye Diakhaté màggale ko ni mu ko bëggee di ñaan mbokki taalibe yëpp ak dëkkandoo yi yëpp ñu ngi leen woo si bis bi di si des nag mooy taxawaayu conseil municipal bi incha allah lu ñu si war danañ ko def danañ ko ànd ak moom ba mu jeex tàkk loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo yëkkati sànni ko si waajtaayu bis bi ñuy def. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xeyri xadimihi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi jàkkool ak ñun di ñu teewlu fii ci Xuru Mbàkke ci wàccaayu bis bu màgg bis bu tedd bu ñu baaxoo amal at mu ne muy bis bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëwoon yandu sil fi Sëriñ Baye Diakhaté radiyallahu anhu bis boobu it nag mi nga amoon ci fukki fan ak ñaar ci diggu tabaski 1919 ni ko bokk yi waxee ren ji it mu war a doon 1er juin incha allah sëriñ bi it da ko yëgal bokk yëpp waaye di ko tàmbalee ci nag bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi te sëriñ Abdou Diakhaté ne ci bopp bi mi ngi ko koy yëgal moom mi nga xam ne sax mën naa ne yëgaluñ ko ndax bokk na ci joxe ndigal li di ko yëgal itam sëriñ Souhaïbou Diakhaté mi nga xam ne moo fi xalifa sëriñ Abdoulaye Diakhaté di ko yëgal sëriñ Baye Diakhaté mi nga xam ne moo fi nekkal tey jii sëriñ Moustapha Diakhaté ñooñu ñëpp nag mi ngi jaari ci ñoom di ko yëgal mbooleem njaboot gu boote ci ñoom muy seen rakk ak seeni taalibe di ko yëgal itam mbokki seex yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal yoon wi ñooñu nag bu ñu waxee dañ koy tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntu yoon wi ci sëriñ Modou Mbenda waaye di ñëw ci suñu dëkkandoo bi nga xam ne moom la ñu bokkal nekk ci dëkk bi muy sëriñ Abdou Fall moom sëriñ Aziz Fall ñoo ngi koy moom sëriñ Mortala Fall ñoo ngi ko koy yëgal moom itam ni nga xam ne noonu la ko baaxoo def at mu jot mu teew fi moo ko bokki taalibe yëpp kon sëriñ bi mi ngi koy yëgal itam waa kër sëriñ Amsatu Jaxate te sëriñ Muntaxa Jaxate nekk ca bopp ba sëriñ Muntaxa itam di kenn ci bis bi ndax ku ne xam na digganteem ak ki nga xam ne moo daan amal bis bi sëriñ baa ngi ko koy yëgal di ko yëgal itam njaboot gi aju ci kër gi yëpp waaye noonu la ko yëgalee itam
waa kër sëriñ Madiba Sylla ñooñu itam noonu la ñu amee cër ci bis bi ndax ñoom fii la ñu bokk dañ fay bokk te at mu jot itam ñu ràññee fi seen taxawaay lool taxawaay bu rafet ci jiital sëriñ Abdou Sylla moom sëñ Basiiru Sylla moom sëñ Madiba noonu lañ koy yégale nag mbooleem seex yi sëñ Tuubaa yëpp bàyyiwuñu kenn bis bi nag niñ koy faral di waxee rek jamono bu nekk mooy bis bu taarixe la boo xam ne du lu ñu sos ngir sant ko sëñ Tuubaa te muy lu jaadu ndax sëñ Tuubaa ku jaadu la ñu di ko sante fu ne ndax sëñ Bay Jaxate waxoon na loolu waxoon ne ko fas naa la yéene sant dëgg fi njaa ak fépp cant gu dootu dog ba àjjana ja waaye nag cant gii nga xam ne moom lañ koy defal fii nag mooy cant gi sëñ Bay Jaxate sàkkaloon boppam ndax moo ñaanoon sëñ Tuubaa mu ñëw fi yandu sil ko ca bayit ba fépp fu tànkam ba ne naat nga dal di gis foofale naat yàllante tànkam ba ne naat ci sunu kër benn tewey moo tax sëriñ Tuubaa bi mu ko sancee ca déwén sa mu ñëw fi yandu sil ko ba ngoon damay wax ne bis bi sax boo gisee mën naa ne mu doon taarix bu kenn dul fàtte sëriñ bi day mel ni moo ko jàppale woon ndax keroog ba mu fi yandoo ba ngoon dafa laaj tey la ñaata fan kon mën naa am jublu woon na fàttali nit ñi nga ñu jàpp bis bi bañ ko waxee ñaata fan la fa dajoon ci àddina wax àddiya wax nañ la lu bari la waaye fukki dërëm ak ñaar la ci tànn yóbbaale ko kon moo téeloon bis boppam téye googu it nag loo gis day am sabab ak i jaaruwaay bi nga xamee ne jamono dox na ba suñu boroom war a dogal ki ko war a yeesal wala ki ko war a dundal yegsi ginnaaw bu mu ko gëstoo ci ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon soxna Bousso Sylla xamal ko bis bi xamal ko lépp moom da caa dem wuti ci ndigal ci ñi fi nekkaloon Serigne Touba muy Serigne Siraaji bi ndigal loolu nag bokk na ci li koy firndeel mooy mboolem doomi Serigne Touba yi fi nekkoon amoon na yéene ci bis bi Serigne Saliou Mbacké duñ ko fàtte yaakaar naa daana fi yónnee ay xéewal yu baree bari su bis bi masaa ñëw Serigne Mourtada itam wax nañ ne waxoon na ne moom bis bii bu ko doon yëg di ci teew loolu nag yaakaar naa ne ak njabootam yëg nañ ko ba day mel ni saa su ñëwee ñoom yéeneem jooje mu yéenoon ñoom dañ ko mottalil bokk na ca Serigne Xabbaan Mbacké doomi Cheikh Mamadou Touda ak Serigne Arouna niki noonu itam Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal moom itam ni ki ma ko waxee ñoom dañoo bokk ci kër gi waaw nekki Cheikh Bass Abdou Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khadir ñooñu ñëpp dañoo bokk ci kër gi di ay sëti Sëñ Bay Jaxate kon ñoom lii ñuy def nun ak ñoom noo ko ànd noo ko ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daanaka lépp bis bi ñoo yor ndigal li ñooy wajur yi tamit ñooy kilifa yi fi nekk te mooy njabootuk Serigne Bay Jaxate gu jigéen gi te soxna Sooda Jaxate nekk ca bopp ba moom itam sëriñ bi mi ngi leen koy yëgal waaye itam di sàkku ci ñoom ñaan di sàkku ci ñoom ndigal itam niki noonu itam bokki tundu Mbakol wépp itam sëñ baa ngi leen koy yëgal buñ ne tundu Mbakol nag daanaka mën nañ cee jiital fi nga xam ne moo di Kër Makala ay numaan foofu nga xam ne mën naa ne barab bii foofu la bàyyi ko muy njabootug maam Xaadima Jaxate Kala sëriñ baa ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp te di ci sàkku seen teewaay bu ñu nee tundi Mbakol yëpp nag daanaka mën nañ caa lim kër Maajob Touré mën nañ caa lim kër Ma Xujja mën nañ caa lim Lappe mën nañ caa lim Ndemen Jaxate mën nañ caa lim Mewndu mën nañ caa lim Longoon Mbay mën nañ caa lim Bopp Silla waaye mën nañ caa lim yeneen dëkk waaye nag xëy na lim de du tax a matal niki noonu fàttewuñu itam Serigne Ahmadou Mbacké Abdou Samad mi nga xam ne ñu ngi dëkkandoog moom fii itam ci Caaxo moom itam Serigne baa ngi ko yëgal di ko yëgal bokk yëpp niki ma doon waxee rek léegi ci taarixu bis bi
li ko indi ba fii Serigne Siraaji moom nga xam ne moo ko daan dundal daa bokk ci ñi ko miin te xam ko te mu daan wax ak ñoom bi mu fi waaj a jóge bokk na ci ay kàddoom mooy bis boobu bu ma fi jógee nañ ko wéyal te lu àdduna yàgg-yàgg buñ ko def màggalu guddi loolu moom dénkaane na ko ñu baree bari ñoo xam ne lam ca jubloon ci dénk leen ko mooy jàpp na ne ñoom bu ëllëgee bu fi nekkut bu kenn ci njaboot gi amoon yéene def ko ñoom dañu mën a am kàttanug taxaw fekk ko moo tax dénkaane na ko ba tàyyi alhamdulilahi rabbil alamina sëriñ bi itam noonee mu ko santaane woon ni la ci nekkee boobu ba léegi lu mu ci man ci kàttanam mi ngi ko ci yokk ndax nag njariñ lu mel nii njariñ la loo xam ne du lu ñuy def rek ci genn kër waaye lii lu war a yaatu la ci àddina sépp ñu di ko def ndax sëñ Tuubaa lépp lu mu tànn ba def ko lu ko boroomam digal la loolu am nañ ci firnde yu baree bari ndax bi mu fi ñëwee keroog dañuy wax ne tubaab bi ko jox autorisation ngir mu ñëw sax dafa wax ni moom fu mu dem bu ko ci yàlla xiiree day wax ne yàlla waxaguma ko ngir ma wàññi ko te loolu bu ko defee mën naa ci jëlee loraange waaye ñu garanti la ko ne ko nag gannaaw moo ne day dem te day ñëw kon boo yaboo nga ànd ci rafet jot xel mu dal wax nañ ne keroog sa sëriñ bi li muy baax ci doon ne ligg nag ñu mbooloo mi àndaloon ñu garanti woon loola ne leen waaw bu ma toogoon ba yàgg ma jékki-jékki rek jaar nii wuti Touba nag nu ngeen di def ñu daal di koy ne ko koy Mbàkke xanaa nga dimbali ñu rek nga xam nañ ne yow dara doo ci fekk kon loolu xewoon na fii ci bis bi moo tax sëriñ bi mi ngi ciy woo ñëpp daal ni nga xam ne noonu la ci sëriñ Bay Jaxate woote woon te mooy woo naa samay rakkit te woo samay mag ci sa liggéeyub cant bi ku dikk jag googee nag moom la sëriñ bi yéene ñëpp yàlla na ko yàlla defal ñëpp ñu teew ko at yu bare asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ax nag su yéemu ban ba ngir jëmmi yàlla ak gaayi yàlla ya topp yàlla sarax nu ban ba sarax nu ab tib nag mbaate ay tib mbaa junni bi tib tibal nu ban ba sarax nu ab tib mag mbaate ay tib mbaa junni bi tib tibal nu ban ba tibal nu as ndab yow mbaate ay dab mbaa junni bi dab yakal nu ban ba tibal nu as ndab yow mbaate ay dab mbaa junni bi dab yakal nu ban ba fabal sa jëmmu te fab sa jàmm nenu ko yommu ngir yàlla ban ba fabal sa jëmm te fab sa jàmm nenu ko yomb ngir yàlla ban ba subhaana rabbika salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa safar